asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walf Sénégal kayfa xaal bi xeer misiyan alhamdulillah jaajëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax Lat Diop nag xam ngeen ko bu baax a baax ci APR la bokkoon nekkoon na fi nag ministre des sports voilà nekkoon na fi ministre des sports bu leen ko fàtte ndax foofu scandale dafa am daa mel ni te foofu noonu xam naa ni gars yi danañ audit foofu noonu voilà ñu ñëw ci Lat Diop tuuti ak Abdou Mbow mi nga xam ne moom wax dëgg fa yàlla moom vraiment fi mu toll nii xam ma dafa tiit xam ma lan moo xew quoi voilà ñoom daal fi mu toll nii li leen fi dese mooy mbalaan mi leen fi dese mooy kiiraay li leen fi dese mooy assemblée nationale moom bu ngeen fa génnee pare ngeen fi ay citoyen ordinaire ngeen di doon voilà bu boobaa nag ñu xool ba xam na ngeen daan waxee ak ni ngeen di waxee di osé yooyu noonu léegi rek ngeen doon ay citoyen ordinaire parce que lii ngeen di wax nii ak nii ngeen di waxee tiit dong la voilà maanaam sénégalais yi ñoo doyal ci yéen ñu leen ëpp xam-xam a fi nekk fuuf ëpp leen a mu jàng fuuf gën leen a muus fuuf voilà waaye yéen da ngeen a jàpp ne maanaam rek voilà xam nga maanaam bokk ci ab gouvernement sens la loolu sens la du mën a jàng du gën a moos déedéet du gën a yeew mais nag ba mu nekkee sens xamu leen yéen li leen teg foofu noonu xamu leen ko boo ngeen ko xamoon tey ji du leen fi dégager ngeen jóge fi kan du ngeen fi jógee voilà parce que sénégalais yi ñooy tànn voilà te sénégalais yi chaque jour dañuy gën a yeewu di gën a ubbeeku di gën a xam yéen nag da ngeen di gën di nelaw saa su nekk ngeen jàpp nag yéen a gën a muus sénégalais yi yéen a gën a yeewu sénégalais yi loolu moo tax saa su ngeen toogee di def ay conférence de presse di wax yoo xam ne kenn du xam waxi lan lay doon voilà loolu yëpp nag tiit la voilà léegi nag li leen fi dese ci mbalaanum kiiraay daa bëriwul assemblée nationale leen fi dese te assemblée nationale yaakaar naa bu ñu ko tasee yaakaar naa ba ñuy woote waat beneen assemblée nationale di tànnaat yaakaar naa am na ñoo xam ne danañ fa dugg ñoo xam ne sénégalais yi képp kot moo tax ñu dugg fa voilà sénégalais yi dox ci itay sénégalais yi voilà loolu mooy tax ñu mën a dem foofu noonu pour toog fa taxawu sénégalais yi mais yéen ci seen jëmmi bopp seen bopp képp ak seeni poos ak seenu njaboot ak i hectares suuf loolu kese leen bàyyi woon ci gouvernement bi fi jóge woon voilà moo tax du xam-xam bi du image bi du wax ji du dara moo tax nit ñi nag daal leen di gedd waaye yéen xamagu leen ko voilà parce que li problème bi mooy ba léegi nit ñaa ngi leen di jay jàpp ni yéen a fi nekk ba léegi déedéet nekkutu leen fi xewatu leen xewi ngeen voilà te li leen fi dese bariwul voilà muñ leen ñii nii da ngeen mën a muñ lool xam na da ngeen di féetewoo ci opposition bi da ngeen di nekkee ci opposition bi xam nga maanaam fu ngeen di féete waaye daal boroxlu moom ak dugg ci gouvernement bi yéen xam ngeen ne xalaatu leen ko ndax ñu leen fi ëpp xam-xam moom ñoo fi ne moom ëpp leen a njàng gën leen a moos voilà dàq leen a doxal ni ñuy doxale am réew loolu xamu leen ko tey ngeen koy xam ndax loolu moo tax ñu folli leen fi voilà kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax moo tax nag sénégalais yi saa su ngeen génnee rek wax rek sénégalais yi tamit génn rek wax parce que yaakaar naa ne da ngeen a jàpp ne maanaam la woon moo fi nekk déedéet saa su ngeen génnee def seen conférence de presse gars yi génn ak seen télé ci poos voilà wax ak yéen voilà bu ko defee nag ngeen dégg ko xam ne maanaam yéen ket yéen dong da ngeen fee nekkul voilà lu ngeen fi wax rek mën nañ koo tebbi teg fa la neen kon loolu yaakaar naa ne bàyyi leen Ousmane Sonko ak Diomaye ñu doxal biñ fi toogee daa yàggut foo mës a gis réew moo xam ne ni mais réew mi wax dëgg yàlla neex na Sénégal neex na lii ngeen di def de bu ngeen ko defoon ci yeneen i réew kenn waxatu ko waaye Sénégal dafa neex dañoo mën a toléré te ñii fi nekk wax dëgg yàlla ñu ngi leen di suturaal saa su nekk mais yéen xamugu leen loolu waaye baax na ca kanam ngeen di xam ni nit ki bu lay suturaal danga ko war a xam teel a xam sa bopp yéen lan ngeen di wax Sénégalais yi jëlee nañ leen fi mënu leen lu ngeen ñuy wax lan ngeen ñuy wax parce que mënu leen moo tax ñu jëlee leen fi ku mënul koy dañ ko fi jëlee voilà léegi kan lan ngeen di wax sénégalais yi mën ngeen a waxati dara loo xam ne day dugg ci noppi sénégalais yi wala sénégalais yi dana ko dégg seeti leen leneen lu ngeen def kiiraay li leen fi desee ko néew ba su dindee rek incha allah rabbi ngeen doon ay citoyen ordinaire voilà bu boobaa nag ngeen xool nu ngeen opposé woo day ni taxaw ci mbedd yi lu mën a wala en tout cas moom li gars yi naan lacrymogène yaa ngi fi moom voilà gars yi daj nañ ci lu nekk ay nit dong ngeen ñu nag yéen a yem leen ci daj mën ngeen ko cee daj voilà parce que ay nit ngeen ñooy ay nit voilà mbirum góor yàlla la kan xam leen ko bu baax a baax a baax voilà Lat Diop mooy it mi ngi noonu xam nga moom it nekkoon na koo xam ne moom jàppoon ni moom bu asamaan si doon wàcc moom mu taaw ko moom jàpp na ne moom xam-xam ci solo rek la yem ak takki weer ak soli dàll
di dem ak dikk moom jàpp ne loolu mooy xam-xam. la jóg Sénégal dañoo weesu foofu noonu tollootuñ foofu noonu maanaam Sénégal dañoo toll ci pratique yéen ci ay théorie ngeen nekkoon di wax rek voilà te théorie moom nit ñi dañ ko romb pratique la ñu wax ku ñu fal dara da ngay fexe ba jéem def loo xam ne boo fi jógee Sénégal yi ne kii mu wax dëgg yàlla war nañ ko fiy dellu si waat voilà ministre des sports nag nekkoon nga ko fi te yaakaar naa ne fi mu toll nii boo xoolee Sénégalais yi ngi naan sport bi moom xaaj bu bari bi ñu doon jëlee ci coupe du monde baag coupe d'Afrique baag ana loola ana xaalis boobu noonu fu mu dugg scandale yooyu noonu Sénégalais yi dañ doon laaj xaalisu sport boobu anama voilà nekkoon nga fi ministre des sports beneen bi ci des tamit moom 1 milliard yi nga joxe ak ki nga ko jox ba mu génn di wax xam nga président waxoon na ne maanaam képp koo xam da ngaa yor xaalisu Sénégal indil voilà képp koo xam ne nag indiwoo képp koo ko jox kooko noonu bu la mënee yoole na ñëw yoole bu yoole ñu jox ko mbaqoos loolu président bi waxoon na ko kon kii xam nga da laa yoole xamu nu mu mën a demee noonu voilà 1 milliard yooyu noonu moom moomoo ko bu fekkoon dañoo xool sa liggéey li ngay liggéey yow li ngay liggéey mu leer yow lii ngay liggéey ñu xool la nga ca mën a am at mi rek at mi doo mën a am 100 millions bay am 1 milliard buñ ko xalee xam nga Sénégal dafa neex Sénégal dañ leen a yàgg a nax dañ leen a yàgg a nax ci ay nit ñoo xam ne jàng nañ nii rek karawaatu costume rek taxaw suñu kanam rek ñu daal leen fal wala mën nañoo yooxu wala maa jàppale diw moom fal ko mu doon milliardaire mais loolu yomb na Sénégal pour nga doon fi milliardaire lu dafa yomb voilà parce que boo duggee ci moo tax nit ñi koo gis rek ma ngay xëccoo ji ay poste ci gouvernement parce que boo amul njàng mi sax mën a wax mën a solu voilà mën a téwéri rek jeex na ñu daal lay jël fal la def la poste teg la jox la poste bu ko defee ngay pasare xaalis Sénégal yi doo liggéey dara ndax amoo xam-xam boo liggéeyee parce que bu fekkoon tey ji da ngaa am benn métier boo xam ne lay leer métier bi daj nga ci lu nekk te xam nga ne ay nit a nga ci nekk di ci daj lu nekk loola noonu xaaj biñ lay fay wala xaaj bi ngay fayee ko wala poste bañ la jox nga mën a fexe ba maanaam métier moomu noonu nga nekkoon nga fexe ba mu réussir ba ñu baree bari qualifié ci ba ñu baree bari mën cee gis seen bopp bu ko defee loolu dana nekk loo xam ne yow liñ la dénkee poste bi wax dëgg yàlla mérito nga ko waaye ay nit yoo xam ne ni poste yi leen dénk dara leen ci xamul voilà noos ak gundaandaat képp jënd ay hectare jënd suuf dajala xaalis ci banque loolu kese moo nekkoon seen i mbir mais loolu doxalut am réew moo taxit loo ci gis Sénégal dafa tardé bu yàgg Sénégal réew moo xam ne rawoon na ay réew yu bari réew yu romb ko di wéy ay nit ñoo xam wax dëgg yàlla amuñu xam-xam de image bi du dara ñu jox leen réew mi ñu tardé réew mi voilà yàq réew mi dellu ginnaaw ñu bëgg fee nekk nag voilà di gundaandaat ak di wax ak di jaay wax ay wax yu bari loolu mënul ne voilà loolu mënul ne yéen mënul leen jëlee nañ leen fi en tout cas daal xam nga 1 milliard xam nga 500 millions waaye noo mën a def moom loolu moom da nga ko lijjanti ndax wax dëgg yàlla Jomaay moom la ma waxoon mooy ku yoole daal mbaqoos voilà ku yor xaalis Sénégal indiwaat ko Sénégal